Le fàttali le 11 janvier tey samedi fii si stade Iba Mar Diop ci waa Mak TV Sénégal ndeysaan ak bismillah diggante Arafat bi bis bi ñu jaar ñu defee wet la ilaha illallah defee bis bi ak Arafat bi ñaar ay xale yoo xamante ne ay ndaanaan lañu garaaj yi si defar ci si victoire Arafat man moo mujjee daan Bébé Bismi moo mujjee daan Cheikh Super Diamono combat bi am na tekkaaral combat bi moo ñu fi bàyyi ba ñu gën a combat maa ngi saare Ali Dia di ko nuyu bii maa ngi lay nuyu Ahmed Ndiaye nuyu naa la di nuyu ki nga xamante ne mooy Mintu ak Babacar di baal sama cameraman yàlla na yàlla wéral naa Mak TV ca kanam rek nuyu suñu yaay di baax ji ak suñu maam di baax ji Mama Khady maa ngi lay nuyu ay maam ñu ngi lay nuyu ndaw ndeysaan la ilaha illallah maama di ko tax ay waay Arafat bi la bis ba léegi Arafat bi la bis ba léegi ñu def loolu ba léegi Arafat bi la bis ba léegi Arafat bi la bis Arafat bi door ci suuf door na ko mais bis bi Arafat ba léegi ñu ñaar mais bis bi Arafat Arafat bi ñaar loxo yi de si suuf ñoom ñaar Arafat bi bis bi waaw waaw ba jël ñaar ki bañ ñaari xale yi mais bis bi ñu arrière mais bis bi ñu arrière ñu ñaar Arafat bi bis bi ñu ñaar Arafat bi bis bi